leen di nuyu ci turu Alaaji Ma Sall mi nga xam ne moo fi naan lii nuyoo bi nag maa ngi koy jëme ci Serigne Mountakha Mbacké ak ndawam lii mu fi yabal di Serigne Cheikh Mbacké nga xam ne moom mooy loxol Serigne Mountakha jëmale ko it ci monsieur le maire mi nga xam ne moom dëkk bi ak sëñ Moustapha Mbacké sëñ Khadim mii nga xam ne ñoom ñooy kilifa Nguiranéne gii di leen wax rek kàddu yu gàtt yu bàyyi koo ci Mass Sall jëm ci sëriñ bi jëm ci yéen Alaaji Mass wax ne barab bii day Serigne Saliou Mbacké mu baax ma moo ko woon wax ko ne ko ginnaaw bu sama marché jànnatu bi àggee Nguiranéne googu moog fii ma toog ñoo yem dama bëgg ni nga defaree marché jànnatu nga defaral ma ko marché Nguiranéne daal di koy laaj ñaanal ko ci marché bi wax ko ne ko na nga ko def ni nga def marché Nguiranéne na lépp àgg ni marché Nguiranéne bi mel na ni marché Nguiranéne bi mel ni marché jànnatu bi mel na ni marché Nguiranéne bi mel na lépp àgg taalibe yi jëriñoo Mass nee na noonee ma ko engagé woon engagé ko ba sëñ bi dem sëñ Sidi Moukhtar ñëw wéyal loolu yaakaar naa ànd ak sëñ Bass Abdou Khadir ñëw fii mu wéyal loolu Alaaji Baara ñëw ànd na ak sëñ Cheikh Baara Laat ñëw fii ñu wéyal loolu nee na loolee mu wéyaleen fas na yéene àggale marché bi ba mu àgg coleet ngeen sanc ko liggéey ci loolu la fas yéene nee na ci lu gàtt bëkk démb rek monsieur le maire wax na ko président ki nga xam ne moom la ko booleel ci lu mu dul ñeenti fan woo na ko ca Dakar monsieur maire fekk na waxtaan ne ko marché Nguiranéne dama bëgg nañ ko daal di tàmbali daal di ko taxawu daal di koy àggale ba Mass nee na pare na ay plan waaj na ba jekk fas na yéene fekk fan yu néew da ngeen ko gis fii ak machine am fas na yéene àggale marché Nguiranéne loolu la wax ne rek loolu laa di ko leeral sëriñ bi loolu mooy wax ju gàtt yi joo xam ne sëñ Mountakha ne yëg loolu Mass ne waaj na ba jekk fas na yéene fii fan yu néew dana ñëw ak machine am fas yéene àggale marché Nguiranéne wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëriñ Mountakha nun de nooy bëgg am ci dëkk bi ay fan ndax sëñ Mamadou Moustapha képp nu fi fekk waaye li ci ëpp sëñ Fallu fekk na fi ba tey jii waaye danoo mës a gis kenn ku fi nekkal sëriñ Touba ba jóge fi la nga samp naar ko ne des na ko def te la wuutu dindi loolu mësuñu koo gis te it danoo nangu ne sëriñ Mountakha moom mooy sëñ Mamadou Moustapha mooy sëñ Fallu mooy ñi koy jiitu ba nekk fii ndax ku ci doon waajuram jox na la cër booy jël di sab nga di sëriñam mu di sab taalibe ba mu fi jógee itam ku fi magam jox na la cër ba nga am kon luñ gisul kenn def ko ci ñoom dañoo xam ne ña ko jottalee xibaar boobu moo wérut waaye bu wéran du xalaat ñuy dindi li nekk fii di fi def leen mukk ci àdduna te it nun dey bëgg na noo doonu taalibe waaye mënuñu koo jàngale waaye lu gàtt sëñ Abdoulaye daa waxoon sëñ Thierno ne ko diggante la nit akub sëriñam bul digal sab sëriñ bu ko tere bul naw jëf ju baaxam bu ko waxut noonam kon ci gàttal liñ jàpp fii de am na lu fi gën a doon wërteef ndax lamp yaa ngi nii bu guddee den takku kon damay wax ne buñ doonee taalibe Sëriñ Touba dëkk ci bi dëkk bii dëkk fii ni Sëriñ Touba bëgg loolu lii di wërteef bu nu ko dëkk bi mën a lut waaye lii nga xamante ne bii mën nañ cee suuf te sëñ Saliou soxna nañ ko fi bàyyil kon yéen ñii nga xam ne yéen sëriñ bi yónni leen mbooloo mépp benn baat la bëgguñu dara lu ñu àggale lu marché bii ñu di ko liggéey képp leneen luñ fi def dañ koo sëñ te bañ mbaa mi suñu doole ji néew waaye bëgguñu ko te duñ te ànd wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kàddu yi am na solo lool ñu yokk teewlu ñu rek sëñ Bassirou Gueye yokk teewlu. fii nag jàpp naa ni ab marché rek la mën a doon ay gone yu yar yu teey yu am kilifa mais ñoo xam ni nag dañoo tiit moo tax ñuy def nii ñuy def ndax ku dégg ñu ni fa nga dëkk muy centre ville Saalumu Touba ndax ku ne xam na ni quartier yépp mooy këru Saalumu Touba
ñu ni dañ la fay defal ab bassin de rétention boo dee nita sa xel dootul dal te marché bii bañ ko fi jëlee bari na fi kër yoo xam ne ca la ñu doxe tas bari na ci gone yoo xam ne ca la ñu doxe dugg ci gaal gi dem bari na ci gone yoo xam ne ñu nga nee Dakar di marchand ambulant kon yaakaaruñu lu dul marché bi pour ñu àgg sëriñ bi dëkk bi nag am na yu fiy dox yoo xam ni xëy na ñun dañoo bokk ci njaboot gi tey waaye nag suñu demee ba ay nit am fit am sañ-sañu dugg ci dëkk bi ñëw ci quartier bi te jaaruñu ci mairie bi jaaruñu ci délégué de quartier bi wala yeneen délégué de quartier yi sëriñ bi dëkk bi jar naa tiit na kon léegi kon dëkk bi jar naa tiit te jàpp naa ni Ngiraaneen gii ak lii fi am dana tax nag jafe-jafe yu bari dana jeex ci dëkk bi ndax bari na ñoo xam ni seen bopp képp a leen ñor mais du sëñ Touba. dëgg la seen bopp képp a leen ñor. dëgg la mais du sëñ Touba comme nag seen bopp leen ñor Serigne Cheikh Lappé xam nañu ni kilifa ngi lay xaar te la mu lay xaaree liggéey bi bokk na ci ñu ngi lay wax comme ñëw ngeen jox ñu yow ak monsieur le maire li ñu leen di wax mooy Ngiraaneen moom ab marché lañ fi bëgg te am nañu yëg-yëgut nii kilifa gi nga xam ne moo jiite réew mi Abdou Lahad Ka wax na ko léegi promoteur bi wax na ko sëñ Moustapha Mbacké sëñ Cheikh Sylla mi wax na ko pare na pour fii ak fukki fan ak juróom mu indi ay machine am pour tàmbali liggéey bi dama ni dëkk bu amul usine amul géej amul dara ab marché rek fa mën a am pour xale yi am fu ñu yaxal ko. ñoom Serigne Moustapha ñoom it Serigne Khadim mii di seen kilifa Serigne Khadim xamaloon na leen bala ñoo wax dara wala ñu def dara nañ dem ba ca Serigne bi Serigne Khadim keroog àjjuma ñëw na ci Serigne bi. ñu ko waxee tolluwaay bi ci ne ko dañuy gis ñu fay ñëw te xamuñu li ñuy ñëw lu mu doon xamuñu li ñu fay dox lu mu doon ci la ma Serigne bi ne naa wax Abdou Lahad Ka maire Touba mu ñëw wax leen tolluwaay yi ak mbir mi nu mu demee ak fu ñu tàmbalee ak fu ñu toll ak fu ñu jëm loolu mooy li ñu fi indi nañ dalal xel ci ne ñëpp liñ bëgg mën naa am ndax li suñ bëgg mooy li sëriñ bëgg faaw day am marché bi mën naa am ndox mi dem yàlla na ko suñu borom defal ci barkeel sëriñ bi man loolu laa ci doon sëriñ Cheikh ñun kat dañoo ñëw di indi ndigalal sëriñ baatub sëriñ ñëwuñu ngir politique ñëwuñu ngir wax lu neex ak lu naqare ab taalibe lañ dañ ñoo yónni ay ndaw lañ ndaw lante noor lay doon du yokk du wañ li ñuy wax yal na yàlla dogal muy lu dëppoo seen bëgg-bëgg te neex leen waaye bu fekkee ne dëppoowul ak seen bëgg-bëgg it nag ñun ay lante noor la ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo mel ni ba Serigne Touba yónnee maam Thierno Birahim ca bureau Ndar lam ko wax ba mu demee nam ko waxoon rek mooy suñu tànk tey yi ñu bëgg ñu ànd ak dal nii kilifa yi def ngeen def ko ñu dégloo rek ñu waxtaan ndax sëriñ bi leeral leen képp ak gindi leen moom lañ ñu fi yebale loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bi ma waxee loolu ñu daal di ne nañu dem dana jaar toogaat waxtaan ñu jóge fa ci kanam sëriñ bi daal di dem biñ demee directeur ONAS ak préfet laaj li fi nekk nu mu demee ak ku ko fi def ma ne leen am na ku ko fi def de dégg dafa nekk bitim réew lañ wax muy Mass Sall la tudd waaye architecte bi nga xam ne moom la àndatoon de keroog bi ñuy ñëwee ànd ak ministre ba di seeti marché bi numéro architecte bi mu ngi nii architecte bi mën naa jokkoo ak moom fekk ñu ne ma dañoo soxla kooku wax yi nag dafa bari te wuute version bu nekk da nga ko dégg Serigne Abdou Lahad nag daf ne woon maane du teew ñu naan moone kon nag Serigne bi bëgg ne leen maane wax leen fi mu toll ak li xew ngir ñi réer mën a gindiku ñi amam lënt seenam lënt mën a dañ ñu xam fiñ ci toll dëkk bi nag mooy borom dëkk bi sëriñ bi mooy borom dëkk bi képp koo siin muy dox te dox ciw yoon moo naan la doxal nga dox moo naan la taxawal nga taxaw kuy def bala ngaa def moo la war na defal nga def
mu ne la bul mu tere la nga bañ a def loolu mooy dëkk bi ndax moo fi Serigne Touba te dëkk bi dëkkab Serigne Touba la gannaaw bu loolu wéeree ñu nekk ci am réew mi tënku ci ay loi ak i décret tënku ci sarti àddina bi ni àddina bi tëralee sart yi moo tax yaa am ab citoyen ñaar ñun ñu dëkk Touba ndigalal sëriñ bi mooy li ëpp doole ci ñun waaye sarti réew mi ñu fexe ba dëppale ko ak ndigalal sëriñ bi te ñaar yooyu yëpp daray lor waru cee nekk ndax lenn lu ci nekk bu jógee lu xettale askan wi rek la war a doon ak lu leen gindi ak lu leen dimbali loolu mooy li ñu fi tege mbiram marché bi nag man keroog bi ma toogee man ak sëñ Cheikh Ibra ak Cheikh Bass ak directeur ONAS dama toog ba midi ñu woo ma ne ma nañu daje ci kër sëriñ bi bu 3 heures ma dem biñ demee ma daje fa ak ONAS ak kilifa ak administration bi ñu génne benn plan wane ko ne plan bii de mooy étude bi ñu def ngir assainissement bi ma xool ñu gis ci ñu def ci ñetti barab ñoom bi ñu koy wax sax juum nañ ci barab bi parce que waxuñu woon Ngiraaneen Daaru Marnaan lañ ko tuddee ñu ne Ngelemu ak Daaru Marnaan ak Firdaws ñett yii bu ci nekk dañ faa war a def benn station ma ne ko ma ne tone ne Daaru Marnaan waaw fan ci Daaru Marnaan de xamatuma foofu bassin rétention xaj ñu xool gis ñu bind ci Ngiraaneen lii lañ ñu yónni woon ci barab bii ci Ngiraaneen ñu fekk fii sëriñ bi waxtaan ak moom ak njabootam loolu jeex na li ci des nag mooy mbiram assainissement bi ak li ñu dund daaw Ngiraaneen ci ndox ak Ngelemu ak Kër Ñang ak Ndaamaan loolu nag kon duutut lu ñuy wax kenn fàttewuñu ko lu metti la metti fariwu ko kaw loolu it keroog ba ñu ci jógee ba bisab tey bii moo yittee sëriñ bi moo yittee commune bi moo yittee état ba tax na moo tax mu dégagé 23 milliards ne dafa bëgg loolu dootu amati ci loolu bi xalaat boobu ak jëf jooju nag ak yéene boobu ci la ñuy sax xalaat ba naan fii dara war na fi am ak dara war fi am waaye ñi ko sëriñ Cheikh waxee bu dul fii war naa mën a ne feneen mais li ñu fas yéene daal mooy li ñu dundoon daaw Ngiraaneen ci ndox ñaanuñu yàlla fas yéene wuñ ñu dundaat loolu it ñi ci ndigal li nga xam ne mooy la entreprise chinois bi ñu jox liggéey bi ndax Ngiraaneen ndox mi juddoowu fi dafay ñëw dafa jóge ci barab ñëw fi li ñu xalaat yi ñu njëkk a teg ci liggéey bi mooy fexe ba ndox dootu fi ñëw ndax bu fi ndox ñëw li fi taw loolu def naa ne daana taw de daawu leen sol loolu nag liggéey yëpp technique la boo xam ne ñi ngi koy waxal ñi kilifa yi ñu ko war a waxal ak techniquement nan la ñuy def ba ndox dootu jéggi tali bi maanaam di ñëw fii ba li ñu dundoon ñu di ko dund loolu it ñu di leen xamal ne beneen liggéey la boo xam ne en tant que man mi dénk liggéey bi ma ànd ak technicien yi ak ñi état bi jox liggéey bi muy entreprise bi ñu ngi xalaat ci loolu ñaa ko ñëpp xam waxuñu ne rek dañoo bëgg a fexe ba fii mucc waaye ñee dund li doon dund déedéet ni ñuy fexee ne fii bëgg nañ liñ bëgg ñu am ko waaye bëgg nañ ñee li ñu dundoon ñu bañ koo dundal loolu nag ñëwuma fii di politique ñëwuma fii di wax lu neex ñëwuma fii di seetal sama bopp dañ ñoo yónni ma ñëw di leen leeral li ñu ma yónni ak nit ñu ko waxe loolu daal defe naa ne Serigne Cheikh su fekkee ne leer na man lii laa ci amante lu may wax lii lañ ko waxee Serigne bi ci kanamam suñu delloo it leeral ko nii laa def na woon man de kilifa ñaar laa ci xam dama koy bàyyee sama bopp ba ko boppam ñun nag loolu la ñuy def ab lantinoor rek lañ ay ndaw lañ ñëw nañu wax nee nañ ne ñëw leeral leen rek mooy li ci suñu war a daal leeral leen ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp ak di leen baal ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu
marché bi nag dama yaakaar ne ku gis situation bi nga xam ne moo am ci biir Touba gis marché bi mu day ak liñ fi jot a investir ci alal ñu xëy bëgg ko ñëw toj ko ndax ay intérêt personnel yoo xam ne yenn ci ay lobby dëkk bi ñoom ñoo pare pour def loolu lu mu laaj des na ko def ndax li ñu soxla mooy ku àggale marché bi waaye soxlawun canal soxlawun bassin de rétention li ñu bëgg mooy ku àggale suñu marché. waaw monsieur le maire moom man toppee ma ko dara ndax wax dëgg yàlla koo xam ne ñëw na ne yëguma amul benn information kooku man xaaruma ko parce que bi muy ñëwit man maa ngi doon xaar sëñ Cheikh Lappé mi nga xam ne moo jógee ca Sëriñ Ba ay kàddoom ndax maire boo xam ne lii xew ci sa biir dëkk mënoo koo xam bu ndox manqué xamoo bu lamp yi tàkkut xamoo boobu maire moom yaakaar naa man considéré wu ma ko déglu ma ko benn yoon. li nga xam ne Serigne Cheikh wax na ko ñu ngi toog déglu comme dañ ne ndaw lu nekk day wuyoo darajey borom Serigne Mountakha nag jàpp naa ne li ko yitteel du lenn lu may lépp loo xam ne taalibe yi bëgg nañ ko njëriñul taalibe yi Serigne Mountakha ci loolu nekk ndax ku ko xam loolu kese la parce que koo xam ne ci àddina bi fépp fu problème nekk fu jafe-jafe nekk dem nga fay ji ko yaakaar naa bu xewee ci biir dëkkam kooku safut di wax moo tax ñu yaakaar ne Serigne Mountakha ginnaaw buñ ko ñaanalee ñi ngi koy ñaan ne ko nañu dimbale ndaxte yëg nañ ne am nañ ñoo xam ne pare nañ ak lépp lu leen jeeral pour ñu toj marché bi def fi li nga xam ne mooy bassin de rétention. da ngeen a jàpp ne xëy na loxoy commune bi jógu ci ngir bëgg fee def bassin de rétention. waaw parce que tey maire bi ni ngeen ko teeroo dafa mel ni dese ngeen jubóog moom. waaw maire moom jubóowut ak kenn ci dëkk bi loolu moom yaakaar naa ñëpp ko xam parce que barki démb la firnde bi weesu ndax koo xam ne 75% yi ànduñu ak yow yaakaar naa bu fekkonte ne nit la koo xam ne sax ku légitime la dafa war na able.